Et je vous dis donc à bientôt, Babenenion. Et je vous montre quelques extraits que je ne savais pas trop où placer, où on entend les parties du corps. Voilà, donc à bientôt. Ah ok yow ñëw nga jëlal lii yëpp nga dem ci biti horaire tay bi du la fi bàyyi lu leer laa la wax. la moo xewati tante kan moo sosal ak kan moo la sosal fii kenn sosalu la yow yaa sosal sa bopp xoolal. man ak moom ñoo mujj parce que dama xamoon lu ma bëgg mais moom xamul fu muy teg tànkam xamul lu mu bëgg. parce que réer ak ñàkk xam fooy teg sa tànk mënul weesu nga am far di ko nëbb. Sofia mosuma làqatu man magam laa ñoo bokk ndey ak baay. moi je la considère comme ma propre fille. bien vrai que man moo ko jur. mais man bët yooyu laa koy xoolee. tu plaisantes j'espère. plaisante dama ko ndul ñi laan mets-toi à genoux et demande pardon. yow yaa fi nekkoon di ubbi sa làmmiñ mi di wax di ma harceler ah. xoolal sama xol rek laa topp rien de plus dama toog di la xalaat xaw ma lu may def ma daal di ñëw tout simplement. da nga bëgg dégg-dégg mbëggeel rek laa ragal suma life et pour couronner le tout nobbuma kenn sama bopp rek laa nobb. quoi dégg nga li ma la wax Ami mais nag yow amoon nga chance. non mais attends calme-toi Ndjilane dafa jël ngay yuux waxal ndànk bul may sa bopp riir on va trouver une solution. lenn daal xamal naa la ko bu yeboo ñu ubbi suñuy bët te xool bu baax lu ñuy def te ñu jéem a fexe nu ñu génnee ci lii sinon dinañ am gàcce boo xam te ni du ñu xam fu ñu koy yàqee ci àdduna. bukki laa duma lekk mbedd yàpp bu bees laa tàmm lekk defal loolu sa xel bi. bàyyi sama loxo yow damay ñëw dem parce que maa ak yow on a pas rien à se dire. Regarde-moi, mais sama loxo bi je l'ai coupé exprès pour mën a dugg këram juste pour la regarder mais loolu yow mënoo ko comprendre donc coolal rek da nga noppi s'il te plaît là vraiment j'ai envie de dormir. Et puis j'aimerais qu'elle sache la place qu'elle occupe dans ma vie loolu moo tax may def li may def. ndeysaan man daal lenn moom jàpp ko say tànk lay topp te beneen yoon yow man maay dem yow nga toog xaar ma. soo bëggee suba. nañ ko programme incha allah. Attends ndax mu mel ni oto Adélaïde laa dégg foofu noonu est-ce que doo dellu ci biir rapidement. je m'en fous. fóon ma. bay Sofia toog aussi. sa Antoine moom lijjanti ko il faut que nga affronter ko wax ko li am balaa muy wër di yàq suñu der. s'il te plaît man Antoine naa ko gérer xam naa Antoine bu baax dinaa ko gérer bàyyi leen lépp sama loxo dinaa wax ak moom. kon su ma la bàyyi woon doo ma chantage. chantage su wala nga may jéem a menacer pour jéem a ut ci man dara. mais bébé yow lu la dal wax yu ñaaw yi noo ko mën a génnee sa làmmiñ te yow bu dul dara maa yow am na fu ñu jaar. bisaab bi dama ko préparer avec beaucoup d'amour lépp loo xalaat ak ñu ngi si biir maa bëgg tey nga am énergie. Fallait m'avertir que tu allais passer combat dama bëri liggéey en plus sama fi doon say tànk. Le dossier sur la famille Seck c'est une copie contrat de mariage et la liste de leurs biens loolu laa soxla pour le moment. Il en est hors de question. Comme la dernière fois j'ai été très claire aw ma benn droit di la jox dossier jàmbur wala dégguloo ma. woo naa la ba sonn faale woo ma négociation nag indiw ma fi te sama numéro nga débloqué ko dinaa la woo ci kanam baal naa la gunge bi. da nga xamul rekk bukki du doon moromu bukkeem te deewul. bul foofu xaaral sa gémmiñ bi yëpp taqal nga ko naan mais kese. waa ku mu ndaw mi fu mu nekk yow foo nekkoon ba léegi ma lay woo. damaa dem bale ci ginnaaw. raxas nga ndab yi. déedéet. raxas nga douche bi. déedéet. waa toogal xataan ba si kanam guddeengul yow tamit.
wokkat. wuy ma fii nga tegaat si tànk barki yàlla sama yaay laay jël dóor la ko sama yaay laay jël bulee la ko paa yaa ngi may dégg. léegi yow lu doonoon say tànk. yaa ko wax léegi ci xamoo woon ni Tahirou am na jabar nag te fokk ñaar la jor na ñaari doom ñun sax